ma def yow ndax Ousseynou moo ma def science ma merci beaucoup merci beaucoup merci beaucoup bye bye. Macha Allah mais li ma jaaxal rek du dara quoi daaw da moom fu mu toog tànk yaa ngi yëngatu ah day ko waaye nag am na solo te suñu baax a baax Samy Ndiaye Rose ànd ak rakam asublam am na solo mag day dalal nag waaye dafa mel ni daal di ko war a ñëw na te dëpp noonu lañ koy waxee ah parfois ma dégg ñu ne wala bi dem na kër waxi man dem nañ tàlli xaw ma nag lu ñu kër ci àddina waaye loo ci man ci dëkk mag war na mbaam lay jeex tey ku doon jaay dara tey mu am Cheikh ñan teew na doomu day ñan waaye nag George Bush teew na numéro 2 mel na ah waaye Daouda Tine moom moo fi teewal mouvement Teranga am na Daouda tàccu leen ma ko baax a baax Daouda jógee gaa yi gis la ah yaakaar naa ñoonu sax xorom la ah voilà mu ko kii mooy waa mouvement Teranga jërëjëf ñoom ñoo moom drapeau grand combat bi ah sponsor leader bi mooy GCM Général Construction Métallique yaakaar naa adresse baa ngi nii rue 39 la angle Blaise Diagne 78 le numéro bi 635 68 29 wala nga def 78 455 23 20 non 73 23 non bàyyi ma juum ci numéro bi rek ah waaw loolu de c'est que dama xoolee 78 bi pour 78 millions la quoi. Ok merci beaucoup à vous tous merci beaucoup à l'assistance jërëjëf ñu ngi fii ci classico ñu ko waxaat bu baax a baax ñuy nuyuwaat bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Jamila la directrice ñoo ngi koy nuyuwaat bu baax waaye itam benn le chargé de la sécurité ñoo ngi koy nuyu bu baax Habib et toute la sécurité ah l'animateur merci beaucoup à toi aussi parce que ce que tu es en train de faire am na solo trop ah dama déglu tubaab nag ngeen baal ma parfois damay jàdd ci séeréer George Bush numéro 1 ñoo ngi koy nuyu bu baax moom tam moom Modou Bush am na solo.